asalaamaaleykum asalaamaalaahi taala wa barakaatu ñu gën leen ñaax te muñ ci yàlla tax dañ leen ñettali ak xeexoo ji amoon diggante jullit yi ak yéefar yi lu jiitu ñuy dugg ci xare Badar jamonoy xaswatu Uxud ginnaaw ju yéent bi waxee jullit yi mboolem ñu faatu ci xare bi maanaam ñu saxit nañ leen jël duñ leen bàyyi fii mukk nañ leen jël waajal leen comme ni waajale jullee leen ak ci jamono jooju bu yént bu mu doxee dox ba tombeek néew nijaayam bàyyi taxam di Hamza fekk ko ci état bu doy waar fekkoon mu rey ko ba noppi génne ak xolam ba yént bi gisoon ko mu méttoon ko lool ba taxoon mu doon wax naan Hamza bii nu faat dinaa ci fay pour fayu ci Hamza bii nu faat dinaa ci fay nangam ci ay yéefar ci jamono jooju suñu borom wàcceek aaya naan ko in aqamtum fa'aqibu misli ma uqimtum bihi wala in sabartum lahuwa khayrun lisabirin wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna allaha ma'a allazina taqaw wa allazina hum muhsinun sunu borom subhanahu wa ta'ala daanoon na yenent bi soo leen di fayu yéen Muhammad na ngeen fayu ci kem ni leen tooñee waaye su leen muñal na ngeen xam ak muñ moo gën ci muñkat yi nanga ko muñal muñ bi ngay muñ nga ko ñoom nga